Pour l'honorable député Abdou Mbow, mais monsieur Mbow, vous aggravez votre cas. Oh, je crains que kenn mënu laa sauver parce que nag lii problème bi mooy doo wax loo xam walla loo maîtriser loolu mooy problème bi. Alors monsieur Mbow, yow jàpp nga ni bu ñu nee ministère bi yokkal nañ ko 3 milliards ci budget am rek mooy ministre ba dugal na ko ci poosam mu ngi gundaandaat parce que parce que autrement le débat ne se poserait pas de savoir ñaata milliards la ñu yokk ci présidence wala ci primature wala fële li am solo mooy lan moo tax milliards yu dem fa ak naka lañ koy utiliser c'est toute la question mais ñëw fii naan li tax lii dem li tax non parce que quand on yow xam nga ni l'organisation de la répartition des services de l'État chaque année wala chaque ministre chaque gouvernement dañuy andi un décret de répartition mais les services ne sont pas figés tel service peut dépendre de tel ministère ñu réorganiser yóbbu ko tel ministère wala ñu jël ko yóbbu ko primature boo ko yóbboo nag budget da koy topp loolu moo tax yokku di am waaw loolu lu fi jara 15 milliards lii yóbbu nañ ko fi lu ko fi jar quand même donc xam nga moi je pense que le débat est très mal posé et les gens vont ci télé yi naan Diomaye consomme tant par jour fan la ko Diomaye consommer. Je vais vous dire ce qui se passe tey soo ne augmentation budget présidence de la République yow xam nga ñaata service ñoo rattaché à la présidence amaana fi ñu jëm ak réforme yi ñuy war a def lu bëri dina fa jógee dem feneen li dina ñëw primature li dina ñëw feneen bu soobee yàlla mais en attendant te loolu fii lañ ko fekk ci yéen et c'est l'un des problèmes mooy le surengorgement de la présidence de la République, des services opérationnels qu'on retrouve à la présidence de la République. Presque un gouvernement à la place à côté du gouvernement. Loolu mooy tax nga retrouver loolu le président du gis sax loolu boo demee présidence de la République nga yóbbu ñu ne ARCOP fa la bokk ñu ne APIX fa la bokk ñu ne FONSIS fa la bokk ñu ne lii ñu ne lii ñu ne lii c'est tout à fait normal c'est ces budgets là boo ko agrégé moo lay jox li nga gis. mais la ci présidence moom le président la mu cay jël moom toq la kon désinformation ma gis ci télé yi diw consomme tant par jour diw à part son salaire il ne consomme rien dara ci réew mi la jëm c'est des services yoo xam ne fu ñu nekkoon it ils auraient reçu le même budget fu ñu nekkoon donc ce débat là il est mal posé alors fonds intergénérationnel bi dafa topp rek fonds 6 c'est rien d'autre maa ngi ñëw ci point yëpp deuxième désinformation parce que daanaka sa fiche sax dafa réer tellement da nga deuxième problème nee nga man maa ne woon fonds politique dafa aram caisse noire ma ne waaw maa ko wax et j'avais fait des propositions qu'on va présenter à cette Assemblée nationale dama ne la vidéo yaa ngi fi dama ne ci réew ku ñuy jël nekkoon nangami milliards jox nañ la ko bu la neexee dugalal ci réew ci benn pièce def pétrole taal kenn du la ci laaj compte loolu aram na parce que dërëm bu ne dërëmu sénégalais yi la premier postulat ñaareel bi ma ne par contre réew dina am ay opérations yoo xam ne c'est des opérations ultra sensibles yoo xam ne mënoo ko mentionner dans un budget amul réew bu amul fonds secret donc il faut avoir des fonds secrets mais qu'il faut encadrer avec une surveillance boo xam ne il peut y avoir 2 députés de l'Assemblée nationale un magistrat etc
ñuy saytu loolu, des gens qui assermentés pour xam xaalis bi fan la dugg loolu man maa ko wax. Donc su ngeen jógee nee na dafa araam dafa lii dafa laa li ma wax yëpp dama ko calibrer génne les différentes possibilités yi am ne man bii mooy sama préférence te loolu ci réforme boobu la ñu war a dem. kon su ngeen jógee ne Sénégalais yi waaye neewoon na lii dafa araam nangam nangam ça c'est de la désinformation. nee nga font vote sans débat du budget mais ça c'est de la mauvaise foi. C'est de la mauvaise foi. yéen ñëpp xam ngeen ni fii ak 31 décembre munoo fi def plénière ci budget bi voté ko loolu àdduna amul ku ko xamul ñun amuñu problème pour ñëw débattre fii lan moo ñu jaaxal fii ci assemblée yow quand même amuñu problème pour ñëw débattre fii alors kon si on ne vient pas c'est parce que ñun bëgguñu que le budget soit décrété par le président de la République parce que c'est une des possibilités mais am na une solution intermédiaire parce que su ngeen agir loon ni ngeen agir ne coûte que coûte il faut ngeen attaquer il faut ngeen daaneel gouvernement et cetera et si on n'avait pas dissous l'Assemblée on aurait pu faire une session budgétaire nañ ko daan defee mais ñëpp xam nañ ni techniquement les gens même s'étonnent comment on a fait pour pouvoir faire ce qui a été fait loolu moo tax ñu ne bàyyi nañ leen ngeen def commission li ngeen waroon débattre yëpp wax ngeen ko fa moi j'ai été député la ngay wax fële nga koy wax fii c'est pour que sénégalais yi xam ni yaa ngi wax mais du fii la ñuy defee liggéey bi vous le savez bàyyi nañ leen ngeen dem commission on a délibéré en conseil des ministres l'autre semaine mais on l'a pas mis dans le communiqué du conseil des ministres vous savez pourquoi parce que suñ ko defoon rek ça aurait induit probablement l'interruption immédiate des travaux de commission et on ne voulait pas qu'il y ait interruption des travaux de commission ñu ne kon bu ñu ko def ci comité du conseil des ministres mais le secrétaire général n'a qu'à faire le PV le mois venu on saisira l'Assemblée parce que la loi a dit simplement après délibération en conseil des ministres on a délibéré mais c'était pour permettre au moins que les travaux de commission se passent mais ñun lu ñuy nëbb ci budget bi ñun ñi leeral lépp ba ñu gis seen i tooxi doone lan lañ fiy nëbbati quand même alors et enfin dernier amalgame yow